histoire gën gi mindeef ci anam boo xamante ni day mel ni da ngeen a fekkee woo jamonoom. dinañ gis tàmmali ma waxyu bi, dinañ gis fi nga xamante ni julli ji foofu lañ daan daje muy daaru alqam, dinañ gis xeex yi nga xamante ni julli ji daan nañ ko def, dinañ gis njàmbaar gi nga xamante ni Omar daan naka wane ci xarab yi. waaye it dinañ gis fitna yi nga xamante ni waa Màkka daan nga ko teg, dinañ gis mbugal yi nga xamante ni ñi gëmoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ leen daan teg. dinañ am jamono yoo xamante ni dinañ ci jooy lool ci biir histoire bi, waaye dina am ay jamono yoo xamante ni dinañ ci tiit lool. dinañ gis jamono yi nga xamante ni ci la ñàkkee woon ñi ko gën a jege, dinañ gis jamono ji nga xamante ni ci lañ ko doon xaañee ay xeer. dinañ gis هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. kon abonné leen gaaw ngir seetaan histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu mucc ayib.